mbokk yi ginnaaw bi ma leen nuyoo di leen dalal jàmm ci Jason Johnson 220 ans défenseur anglais bi nekk fële ca Manchester City di Kyle Walker mi ngi xam ne ni gannaaw bu bi na amal conférence de presse que attaquant bi gën a naqadee marqué pour moom dafa jàpp ni que Sadio Mané la nee na kii di Sadio Mané du la may jàmm fekk yaa ngi yor bal bi mu ne attaquant yi di Mbappé ak Neymar du ñu marqué ni Sadio Mané di ko defee ndaxte ñoom dañuy garder seen énergie ci seen phase offensive yi waaye Sadio il se donne à fond. ñàkkul ni yéen a ngi dégg fan yi kii di ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram mi ngi xamle ni que Sénégal dafa bëgg organiser Coupe d'Afrique des Nations bu 2027 daañu ci dellusiwaat ak yeneen information mbokk yi di leen remercier te itam di leen wax ni que mën ngeen ma suivre ci samay différentes plateformes de communication réseau social bu nekk ñu ngi fa mu di Facebook Twitter Instagram ak YouTube seen soutien dina ma jàppale lool di leen sant di leen gërëm.